suñu laaj bi yàgg waaye dañuy dugal secrétariat wilaya jeune ndax bis bi ñuy waaj dañ ko wax léegi ci kaw nii ñetti kuréel ñoo ko fi muy wilaya jeune femme adulte waaye yàlla dafa dogal nag xalaat bi jóge ci wilaya jeune ñu njiitul sëriñ Cheikh Taïf moom suñu bàkki soxna Lo moo jiite li nga xam si moom la ñuy waaj def te jaaree ñu di ci woo ñëpp nag niñ ko waxee woon képp ku ko war a déggee dégg na kon nag bu ko defee suñ mudu jaw bu ko defee yëkkati gàllankoor sëriñ Cheikh Mbacke waaye yëkkati gàllankoor mooy fédération kon bu ko defee kàddu gi ci dolli mooy suñu ëpp ba leeral ni ñuy ca bëgg a demee ca bis boobu buñ noppee nag kàddu section bi bu ko defee ñu ñaanal mbooloo. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Cheikh Khadim mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar jiital ci nuyoo bi Serigne Bassirou Diagne mi jiite section Taïf di leen ziare bu baax di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom di sant suñ boroom ginnaaw ba mu ñu mayee tawfeex ngir ñu mën a daje ci barab bi waaye ci liggéey bu sell bi nga xamante ne bii jàmbaar ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moom moo ko sos loolu ñu sant suñu borom bu baax a baax ginnaaw loolu ñu teewalal fi secrétariat wilaya jeune ci njiital Serigne Cheikh Taïf Serigne Mamoun Diop ngir bis bi ñu dëkkmal di ko defal sunu ñaari jàmbaar yi di Serigne Mbacké ak Serigne Abdoul Fattah ñu war koo amale ca njaarim yàlla dogal ñu waxoon ne bis bi ñuy waaj waa Taïf di ci amal benn conférence ngir waaje ko bis boobu na ci secrétariat bi teew ngir solos bis bi ak waajtaay bi ñu fasal ci suñu yéene kàddu gi nag xëy na du gudd ndax ni ko jàmbaar ji waxee mat na sëkk lépp lu mat a leeral na ko ci ñaari jëmm yooyu waaye ci lii sofe suñuy kàddu rek mooy bis bi ñu dëkk man te di ko amee leen njaareem secrétariat bi nag waxtaanoon ci xalaatoon ci bu baax ngir section yi nan la ñuy ñëwee waxoon section Taïf ak bu Touba dañoo bëgg ñoom ñaar ñu ànd ñoom njaareem Taïf bàyyi ko fii fekk ko waa Touba noppi ñu ànd duggandoo njaareem ndax mel na ne ab yëngu gën naa am ci wilaya jeune waaye ab yëngu gën naa am ca njaareem te sëriñ bi digle woon na nañu yëngu kon ñu tënk rek solo si daal mooy noonu ma ko waxee ngir diggante Taïf ak Touba ngir ñu mën a àndandoo dugg biir njaareem ndax kenn ku ne xam ne ne njaareem bokk na ci dëkk yi nga xamante ne bii baax na ñu fay def ay yëngu ci fédération bi yàlla dogal nag ñu amale fa ñaari bis bii nga xamante ne bi ñu ngi koy amal sëriñ bi secrétaire bi waxoon ne nañ ñëw fii si Taïf ngir fàttali leen bis boobu ak nan lañ ci war a ñëwee ak waxtu yi nga xamante ne bii moom la bis bi di laaj waxtu yi tënk nañ ko ci 11h-19h 11h-19h bis bi jeex kon liy solo si nag mooy ñun ñëpp ñu teel a dugg biir njaareem ngir 11h dañuy démarrer programme jàpp naa ne ku lire programme bi da nga ko ci gis li ñu bëgg nag mooy waa Taïf gépp 8h fekk leen Touba ngir ñu ànd ak waa Touba mën a ñëw njaareem ndax wax nañ ne dañoo bëgg a def benn karawaan marche sax la ñu waxoon ngir ñu def ko waaye dañuy bañ a sonal sunu yaay yi ak sunu mag ñi nga xamante ne xëy na ndox bi day jafe kon ñu wax ne dañ def benn karawaan boo xamante ne bii biir njaareem lañ ciy wër rek balaa programme bee tàmbali ngir dëkk bi yépp xam ne am na ñaari jàmbaar yu ñuy fàttaliku te bis boobu njaareem yépp dañ caa war a génn
kon loolu lañ waxoon ne dees na fi ñëw ngir fàttali leen loolu ngir ñu waajal ko ba bu 8 heures mu fekk ñu Touba fekk waa Touba pare ñu àndandoo ñëw Njaaréem. mel na ne kaddu bi xëy na ak waxtu wi moo ñu ko dul may waaye li ci gën a am solo rek mooy heure boobu ñu wax ne la ñuy tàmbali ñu fexe ba tàmbali ko kon daanaka kaddu gi am na solo ndax li mat a wax lépp sëriñ si wax nañ ko kon ñoo ngi tuub kaddu gi tey jéggalu di wax sëriñ Abdou Ba rek moom mu yor organisation Taïf loolu na ci bàyyi xel ak oto yi nga xamante ni moom ngeen di jël ngir ngeen waxaale leen ci yoon yi ñuy jaar ak karawaan bi ñu bëgg a def loolu nga fàttali leen ko ba jafe-jafe du ci am moo waral tey jii ñëw fi ngir waxtaane loolu xëy na bu daje bi jeexee des na ci waxtaan ak kilifa yi ngir nan lañ koy organiser ba loolu mën a jàppandi kon ñoo ngi tuub kaddu gi tey jéggalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. yàggal fii sëñ Abdourahmane sëñ Moustapha Mohamed ak mboolem kilifa yi fi nekk yëpp ñuy jël kaddu rek ci commission organisation di ko gàttal nag ndax temps bi li ëpp solo rek mooy comme ni nga xam ne moom la secrétariat wax moom la ñu fas yéene di bay suñu waar ci commission bi jot nañ ci wax ci daayira yu baree bari yaakaar naa ñu bari xam nañ demin bi wax nañ ne juróomi téeméer moom mooy li nga xam ne moom la ñuy bindu pour dem ci kenn ku ci nekk mbind mi tamit le 28 moom lay jëm bu ko defee le 29 ak 30 ci la ñuy lijjanti oto yi nga xam ne moo war a yóbbu mbooloo mi incha allah kon képp koo xam ne da nga war a bindu ngir dem ci bis boobu bu avant le 28 bëgg nañ nga bindu foo mën a bindu su fekkee yorloo sa oto bopp loolu mooy li nga xam ne jot nañ ko wax waxoon nañ tamit daayira bu ci nekk xañ na ña fay bind ndax su fekkee comme Daaru Minam la jeune bi ak femme bi ak adulte bi yëpp Seex Ba ak Ndey Awa Njaay ñoo koy bind su fekkee Daaru Xudoos la femme bi ak sën bi yëpp ak adulte bi Mohamed Lam moom moo koy bind su fekkee tamit Ndaam la Baye Dëkk ak soxna Ndeyloo moo koy bind su fekkee Madina la Baye Sëriñ Ngom moom moo koy bind ci Darou Salaam Banna Fall moom moo koy bind ñoom nag kenn ku ci nekk am na ñu mu sàkk ñoo xam ne ñoo koy bindle waaye soo gisee kooku moom mooy ki nga xam ne moom nañ fa teg ngir mu bind ci koñ boobu diggante jeune ak femme ak adulte ak képp koo xam ne bëgg na dem ñu bëgg nag ñu waajal ko bu baax comme ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee ci dem yi nga xam ne daan nañ ko def yépp ci ñu respecté bu baax heure yi nga xam ne danañ ko joxe te bëgg itam dem bi muy teel parce que dañu wax ne 9 heures moom la ñu war a déparé Touba ànd ak waa Touba kon ñun jàpp naa ne 8 heures war nañu fekk ci yoon wa kon ñu bàyyi xel bu baax loolu nga xam ne jot nañ ko wax ci gàttal loolu moo ëpp solo ci li nga xam ne moom la ñu doon wax loo ci tënk ko rek ngir waxtu wi bañ mu gën a guddi di jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. te muy mboolem koo xam ni Abou Yaye Dënn la ñu ngi leen di sant bu baax a baax da ko commencé ci mboolem commission yëpp gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ak mboolem daayira yi nga xam ni ñoom lañu àndaloon liggéey bi ñu ko taxawaay bu baax a baax waa Baylaar ñoo ngi leen di sant bu baax a baax taxawaay bi xam na lu jiitu tey waaye waa Touba ngay teew nañ fi teewaay bu sell naka noonu waa Touba Taïf Sewel muy noo daara ñoom seen taxawaay bi am na solo lool ak ni ma ko waxee woon léegi mboolem daayira yi Cheikh Modou Moustapha yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi sant nañ leen bu baax a baax waaye di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ni yëkkati nañ fi kàddu yëpp sell na ñu ngi ñaan bis bi yàlla nañ ko suñu borom yóbbu ak jàmm lépp luñ ci yaakaar rek yàlla nañ ko suñu borom defal kon bu ko defee président section bi mooy ñëw jàllale kàddu yu mujj yi bu ko defee ñu maasa ñaanal mbooloo mépp ñu ñaan mboolem koo xam ne ndaa ngi fi yitte ju mën a doon yàlla na ko suñu borom saafaraal ñu ngi ñaan mboolem tawat ju fi waaye andaale di ju nëbbu wala ju feeñ di juñ mën a wax ak juñ mënta wax yàlla na ko suñu borom saafaraal lépp ci barke Cheikh Mamadou Moustapha ñu ngi sant bu baax a baax sant daal daa mënta wees sant rek waaye wilaaye jeunes yi moom sant nañ bu baax a baax ci njiital Serigne Cheikh Mbacke Taïf kon bu ko defee Baye Bass Dieng moom Bassirou Dieng mi nga xam ni moo topp Serigne Cheikh Mbacke mi jiite section bi moom mooy yëkkati kàddu ci ndigalul Serigne Cheikh ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite section bi ñëpp
soxna Bomba si la mi jiite wilaaya Fami ñi ngi sant bu baax a baax taxawaay bi rafet na lool ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo jiite wilaaya jeunes yi ci njiitu sëriñ Cheikh Diop Taïf taxawaay bi rafet na lool kon bu ko defee Baye Bass ngay yëkkati kàddu gu mujj gi bu ko defee ñu ñaanal mbooloo mi ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barki Sëriñ Tuuba kon mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal ci jataay bu rafet bi di leen sant itam te di leen wax ne ñaari ñoom ñu doon waxtaanee di ñoo ñëw te jot ci ay njukkal ndax ñoom li leen waroon lépp dañ koo xam te dañoo jëf li leen war lépp def ñu leen war ci Bàmba ji lépp taxawaay fii ci dëkk bi taxawaay boo xam ne siggal leen Serigne Cheikh siggal leen Cheikh Moustapha waaye kon yéen ñi nga xam ne bi am ngeen ngor am jom yi di leen fàttaliku am ngeen jërëjëf ndax kenn ku ci ne xam na ne Serigne Mohamed ak Serigne Abdou Fatah bi ñu fi jógee yebbu kenn ku ci ne ci ñun ñi toog na ak ñoom ñu wax la ci liggéey bi loo xam ne nii jaral na liggéey nga am lépp nga def ko ci kon ñoom ñu jërë ngeen jëf di ngeen demee ba ñu jóge fii ba toog diiraa bu toll rek lii ñu toog ngeen di leen fàttaliku ci seen i jëf jërë ngeen jëf noonu ñaan ni ngeen tàmbalee bis bi ci ñaari fan yooyu ngeen waaj ñu ne 31 yàlla ngeen ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ni ngeen ko tàmbalee moo àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax adduna moom lii rek moo fi nekk ki def lu ko war ñu fàttali ko ak ki def lu ko war itam buñ koy fàttali ñi nga xam ne ñu dañoo baax di ko fàttali rek waaye du lu ko war ñoom nag def nañ seen jëf yëpp ci teewaayu Serigne Cheikh ba nga xam ne bii Serigne Cheikh am nañ ngërëmul Serigne Cheikh da am nañ ngërëmul waa kër Serigne Touba yi marché loolu ci jamono yëpp kon ñoo ngi leen di sant leen ñaan yàlla na ko yàlla barkeel te lu ngeen ci jëf yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla defar tegal leen ko fa yàlla xam ak yéen bis ba nga xam ne moo taxaw waaye yéen ñi nga xam ne daal yéen a doon fàttaliku ñaari jëmm yooyu am ngeen jërëjëf am ngeen sant Serigne Cheikh ñu tudd secteur bi am ngeen sant waa section bi yëpp am ngeen sant fédération bi yëpp ndax fédération bi keroog ba xale bi wax nañ ba yóbbu ko ci bureau fédéral Serigne Moustapha bi jiite fédération te loolu doon bis boo xam ne ñaari doon bis boo xam ne dañ koy bàyyi ak ay kon fédération bi ci boppam mooy def bis di jërëjëfal Serigne Mbacke soxna Lo ak Serigne Abdou Fatah kon nga xam ne mbooloo ku bokk ci fédération bi am nga bis boobu wàccu rek kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant soxna Fatou xel loolu ñu ne ba tuwaa ndax ñëwee bis boobu jërëjëf Cheikh na si ñoom ngay sant di leen gërëm di tudd Cheikh Fatou jërëjëf. waaw kon bu ko defee ñu ñaan rek mën a yeewu mbooloo mi